maanaam beneen bi nag di restauration bi moom daf ñu dab yëfi njaayeen la waaye nag ñun beneen boor lañ ci duggee. bon dañoo gis ne dañoo gis ne maanaam wàllu lekk jox nañu ko yitte pour mu sell pour mu baax noo xam ne dañu gis ne jamono daanaka doxeewul boor boobu ndax importé ak lekk loo xamul ak lekk lu jóge feneen ak lekk lu ñu paqueté lu ñu defar bari lool waaw ñun nag comme noonu la ñuy jéem a dundee di jéem a dund loo xam ne dañuy lekk lu naturel waaw moo tax ñu taxawal ko fii institut en ligne la woon institut en ligne bi ñu bari ba tey ñu ngi ciy jàngee muy institut en ligne bu Yassiru ñu ngi wax ñi nga xam ne ñoom da leen a jàngi ak présentiel dem toog ak seen jëmm da leen a jafe ne ñu bari ñi ngi ciy jàngee ñi wàccee nañ ci te fekk ay magum jëmm lañu. waaw wàcc alquran jàng du wees. mangoog te foo munti nekk ci àdduna bi comme ni nga ko waxee présentiel mën na nekk. mangoog nañ la jàngal. ci à distance selon sa disponibilité ak sa jot. mangoog léegi institut bi mi ngi continuer ba léegi walillahi alhamd mais comme local bi dañ ko jëlaloon ñuy fiy jàngale. mujj ñu gis ne jaru ko. bu ñu leen joxee seen ay matériel jox leen box internet. fu ñu nekk mën nañoo jàngale. moo tax ñu ne nañu ko def restaurant. restaurant boo xam ne nag day wuute yeneen restaurant yi maanaam lu naturel rek lañ fi jëfandikoo. viande bi locale lay doon. du ñuy jënd yàpp importé déedéet. ginaar yi it yu ñu rendee fii lay doon. naka noonu épices yi jóge ci dëkk arab yi la. nga xam ne dañ leen di bay ak dëkk tubaab yi. mais ak suñu dëkk bi fii yi fi am mais yeneen bouillon yeeg yooyu la duñ ko utiliser. macha allah mi ngi noonu naka noonu bari na yu ñuy conserver ay ñam. pour bu desee nga di ko ci def après di ko jaayaat yooyu yëpp xam nañu ko. ak xam yi muy jur. looloo tax ñu def moo tax restaurant bi ay kilifa ak i médecin ak ñoo xam ne seen wér-gu-yaram daf leen a yitteel. ak ñoo xam ne it saveuru cafkaay épice yu arab yeeg yu tubaab yi daf leen a neex. ñooñu ñooy faral di nekk fi waaw. comme ni ñu koy waxee rek une bonne santé dépend d'une bonne nourriture. une bonne santé dépend ci li nga xamante ni moom ngay lekk. comme ni nga ko waxee rek ñetti tànk lay taxawee te lépp génnul diine. lii mooy jàppale jullit yi ngir ñu mën a mottali benn ci seen ay ponk ci diine mooy wàllu aj ak umra yu ni mel. lu jëm ci wàllu lekk mooy tax nga mën a wér